mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell di nuyoo bi lislaam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw nuyoo boobu ñu ngi ziyaare bu baax kilifa ak jotaay bi muy sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ñu war a yëkkati itam ay kàddu waaye ci làmmiñam lépp loo xam ne luñ fi wax la lenn du ci sunu waxi bopp waaye ay kàddoom la yoo xam ne mi ngi ko jëmale ci mbooloo mi kon kàddu yooyu moom lañ fas yéene jàllale insha allahu rabbi. la ci jiitu itam ginnaaw ba mu leen ziyaare nuyu leen bu baax mi ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam ci jiital gi ngeen ko jiital ci liggéey bi nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la loolu mi ngi leen ci sant bu baax a baax ndax liggéey bu nekk rek faaw dana am nu muy doxee faaw itam dana am njiit te bu leen neexoon mën ngeen a tànn keneen koo xam ne moo koy jiite te mu mat ko waaye tànn gi ngeen tànn jëmmam ngir mu ànd ak yéen liggéey bi loolu lu sant na ci bu baax a baax te it mi ngi leen ciy gërëm di leen ci ñaanal itam yaakaar ji ngeen am ba tax ngeen tabb ko mu nekk jëwriñu daara ji yaakaar jooju yàlla na nekk yaakaar joo xam ne da ngeen ci am lu kawe seen njort ba faaw loolu it mi ngi koy ñaan bu baax. ginnaaw loolu itam mi ngi leen di soññ bu baax ci negam da ngeen koo tabb mu nekk jëwriñ mu fas yéene ànd ak yéen liggéey bi faaw itam dana leen soññ li nga xam ne moom lay wax képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak moom te loolu mooy ngeen fexe ba daara ji ngeen gën koo jàpp bu baax gën koo fonk mu nekk seen yitte lépp lu ngeen di def ngeen jiital ci daara ji seenub yëngatu ak seenub dal lépp jëm ci daara ji loolu bu ngeen ko defee nee na am na yaakaar ne li ngeen ci bëgg da ngeen ko am rawatina nag ginnaaw ba ngeen jaaralee liggéey bi ci bunt boo xam ne képp ku ca dugg te génnoo da nga àgg fa nga jëm muy buntub sëriñ Mouhamed Mbacke waaw loolu it na ngeen ko gën a bàyyi xel bu baax a baax ginnaaw loolu itam muy wax ne na ngeen fexe ba di doxee noo xam ne képp ku leen gis day xemma ma bokk ci daara ji ndax léeg-léeg nga gis daara joo xam ne léeg-léeg nga gis ña ko jiite mbaa ñenn ca ña bokk ca daara ja seenu doxin moo la du neex ba tax doo xemme ma bokk ca liggéey ba loolu nee na ngeen wattandiku ba bu mu leen dal na ngeen fexe ba képp ku leen gis rek ka gën a féete ay at maanaam ka gën a féete ndaw ci daara ji sax buñ ko gisee dañoo war a xemme ma bokk ci liggéey bi waaw maanaam képp ku leen gis ci yéen rek war naa xemme ma bokk ci nuru daare ni ngir seenu melekaan loolu kenn ku nekk foo mën a nekk moo xam yaa ngi ci dëkk bi moo xam yaa ngi faneen na nga ko bàyyi xel bu baax a baax ndax boo xasee ba bokk ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek sol nga mbubb moo xam ne dootul nu la neex ngay doxe waaye da ngay fexe ba sab yëngutu ak sag dal say wax ak say jëf lépp dëppook mbirum Sëriñ Tuubaa waaw kon loolu ni ngeen ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax ndegam nag daara ji ay góor dañ cee bokk ak ay jigéen soxna yi ci ginnaaw sëñ bi ginnaaw bi mu leen nuyoo itam mi ngi leen di soññ ñoom it ndegam dañoo bokk ci daara ji ñu xool ni daara ji di doxee ci ni ñu war a dëppalee seen mbir ci doxinu daara ji ñu defee ko noonu ñoom it nañ ko bàyyi xel bu baax te gën a góorgóorlu bu baax a baax loolu it mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la jiital ginnaaw ba mu leen nuyoo waaye nag muy waxtaan ak yéen ci ay tomb yoo xam ne xam naa tomb yu gàtt la dañ koy tënk rek incha allah muy ni nga xam ne fas yéene na koo dox ak yéen ak maanaam li nga xam ne itam dana leen ko jottali mu àgg ci yéen ci ay kàddoom la ci jiitu rek muy lu dalum xel lool te it nekk loo xam ne yaakaar naa seen yaakaar dina ci gën a dolli ku bu baax mooy dafa wax ne daa fas yéene jox loxo gi mu leen njëkk a joxe loxo te muy fas yéene ànd ak yéen liggéey Sëriñ Tuubaa bi lim ciy jiital mooy li tax ngeen liggéeyal sëñ bi te sëñ Idrissa wax na ko léegi te mooy xaside Sëriñ Tuubaa yi waaw xaside yi mooy maanaam mandarga bu mag bi nga xam ne moo tax daara ji di jug moo tax muy yëngatu moo tax muy dal lépp lu muy def it xaside yee tax ndegam noonu la demee nag moom bunt bi muy njëkk a jaxasoo ak yéen mooy xamoon nañ ko ci mi ngi doon bind xaside Sëriñ Tuubaa yi ba bind ci lu baree bari am na ci loo xam ne bind na ko mi ngi fi am ci loo xam ne sax jot nañ koo móol ba jot koo séddale ci fu ne ci réew mi
loolu yaakaar naa ñu bari yëg nañ ko waaye xasida yooyu ci la bëgg a ànd ak yéen te ni mu ci ànd ak yéen mooy dana bind xasida yoo xam ne moo xam yu ñuy durus la wala yoo xam ne maanaam dañ koy def ay doll ngeen ciy jàng lu mu ci mën a doon moom fas yéene na koo bind bu ko defee jébbal leen ko yéen waaye nag lim ciy leeral mooy lépp lu ngeen ciy def ci yéen lay dellu si maanaam moom soxlawu ci dara xasida gi bu ko bindee ba noppi ci misaal mu bind mawaahibu naafi' ak muxaddamaat wala jës bu daara ji ñoo koy móolal seen bopp suñ ko móolee mu nekk seeni xasida ñoom sax bu leen neexee mën nañ koo jëndaat bu ñu ko móolee ba noppi ñu jënd ko waaye xaalis boobu ñu koy jëndee xaalis boobu day dellu ci biir daara ji nga xam ne daara ji moo koy moom nuuru daara mooy moom xaalis boobu móol bi itam bu yaatoo ba yaatu da ngeen ci mën a jariñe ci ni ngeen ciy jariñe mooy mën ngeen koo wecceek ñeneen ñoo xam ne xëy na bokkuñu ci nuuru daara ni waaye mën nañoo soxla xasida gi boobaa ngeen wecc leen ko loolu itam mu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax kon loolu mooy buntu bu njëkk bi nga xam ne fas yéene na cee ànd ak yéen ngeen bàyyi ko xel di ñaan suñu borom mbooleem mébét yu mu ci am rek suñu borom jàppandal ko mu daje ci itam ak ngërëmal sëriñ bi loolu ñu ngi koy ñaan bu baax ci barke suñu Tuubaa ñaareel ba mooy ngeen wut jëwriñ joo xam ne da ngeen ko doxale seen diggante ak moom ngir ne bu jotaay bi xasee jàll nekkul ne bis bu set la jotaay bi di am nekkul ne xëy na ayu bis gu nekk la jotaay bi di am te it du ñàkk daara ji dana am communication bu mu bëgg a séq ak moom communication boobu nag ñëpp mënut a jaar ci ñoom faaw ci kenn lay jaar agsi ci sëñ bi itam communication bi muy bëgg a wax ak yéen communication boobu faaw mu am ci kum jaar agsi ci biir daara ji loolu ngir mu am faaw ngeen jiital koo xam ne nag mooy dox ci diggante boobu maanaam kooku lii ab liggéeyam mooy lépp lu daara ji xalaat wala lépp lu mu bëgg a def wala lépp lu mu bëgg a maanaam jëmmal rek jëmm jooju la koy wax mu agsi mu indi ko ci sëñ bi moom itam bépp xalaat bu mu amaat bu yees wala lépp lu mu leen bëgg a wax mu wax ko jëmm jooju ngir mu mën a jot ci yéen loolu day jàppandal liggéey bi rek waaye bu sañoon kenn ku nekk boo amee sa yittee bopp soo ñëwee waxtaan ceeg moom mu ànd ceeg yow loolu it ñu ngi leen koy bàyyiloo xel kon loolu na ngeen ci gën a bàyyi xel bu baax ñetteelu tomb bi itam mooy taxawal yeneen i bànqaas ci biir daara ji yoo xam ne ay bànqaas yu bees tàq lay doon maanaam ay commission daara ji am na ay commission waaye nag am na yeneen commission yoo xam ne day gën a jëmmal liggéey bi rawatina ci fànnu xarale yu yees yi mooy ci réseaux sociaux yi am na ay commission yoo xam ne mooy tax liggéey bi daara ji gën a yaatu loolu it ni ngeen ci gën a bàyyi xel bu baax lu ci mel ne tey communication am na ci biir daara ji xëy na waaye communication bi war naa gën a yaatu war naa gën a professionnel ba fépp foo xam ne daara ji war na fa àgg rek communication boobu moo koy àggale foofu loolu it ni ngeen ci bàyyi xel waaye itam képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji xëy na yaa ngi yëngu ci xam-xam moo xam ci xam-xamu tubaab bi wala xam-xamu diine lu mu ci mën a doon xam-xam boobu mën nga cee liggéeyal Sëñ Tuubaa kon loolu xam-xam boobu ngay jàng it na nga ci liggéeyal sëñ bi ci biir daara ji képp ku bokk ci daara ji moo xam da ngay jàng diine wala ngay jàng tubaab la ngay jàng na nga fexe ba jariñ ci daara ji ci misaal am na ñoo xam ne dañ leen di orienté bu ñu jàngee ba am bac dañ leen orienté foo xam ne communication la ñuy jàng communication boobu ñuy jàng mën nañ cee jariñ daara ji nañ ko bàyyi xel am na ñoo xam ne dañ leen orienté ci infographie lépp lu jëm ci affiche yi ngeen di defar ak logo yi ak communication bi loolu mooy infographie am na ñoo xam ne fa lañ leen di orienté ñoom it nañ ci liggéeyal daara ji bu baax lépp lu jëm ci calligraphie mooy lu jëm ci mbind ak nu mu mën a doon moo xam dañuy bind ay xasida wala dañuy bind mbindu sëñ bi di ko tasaare di ko jàngale ak nu mu mën a doon demee rek dana am commission boo xam ne mooy féetewoo loolu kon commission yu yees yooyu bu fekkee ne nekkutoon ci daara ji nañ ko taxawal bu fekkee mi ngi ci daara ji itam nañ ko gën a jëmmal ba daara ji gën a dox ci anam yu mucc ayib anam goo xam ne day dëppoog réseaux sociaux yi ak fi mu toll juróomeel ba mooy Sëriñ Idrissa wax na ko Sëriñ Moustapha mi doon na ko leeral mooy Nuuru Daarayni taxawal daara joo xam ne kuréel goo xam ne maanaam bërëb boo xam ne bërëbu Nuuru Daarayni lay doon maanaam dañuy wax ne fii mooy daara Nuuru Daarayni nga xam ne kër gu yees lay doon loolu mën naa bokk ci mébét yi nga xam ne yu sori la waaye mu ngi ñaan sëñ bi ci barkeb sëñ bi liggéey boobu jàppandi ba ngeen ko amee ko ni ngeen ko bëggee waaye loolu bokk na ci tomb te mooy tomb ñeenteel bi mooy ngeen taxawal bërëb boo xam ne bërëbu daara ji lay doon ngeen fas yéene ci liggéeyal sëñ bi bépp xeetu jotaay bu ngeen amal rek mën ngeen ko amal ci daara ji ni ki sëñ Idrissa ni mu ko waxee bu daara ji xasee am ab bërëb moom daanaka yëngatu yu bari yi nga xam ne amul njariñ mënees na koo defee foofu mu nekk loo xam ne lu am njariñ lay doon ngeen mën cee jariñu mën cee jariñe mën cee liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu ngeen ci bàyyi xel
juróomeel bi te mooy bi nga xam ne moom lay tëjee mooy kenn ku nekk ci yéen ni ma ko waxee tolluwaayam ci xam-xam mu fas yéene cee liggéeyal ci daara ji jaare ko ci anam goo xam ne anam gu mucc ayib lay doon lépp lu jëm ci communication ak ci audiovisuel nga liggéeyal ci daara ji bu baax a baax lépp lu jëm ci calligraphie wala lu jëm ci infographie lu mu ci mën a doon rek nga fexe ba jëmmal ko ba sotti ko mu nekk loo xam ne lu yees lay doon ci biir daara ji ndax miin nañ ci kuréel yu yees yi maanaam xeetu yëngatu yu mel noonu nga xam ne léegi daara ji lépp lu jëm ci audiovisuel wala communication wala infographie wala yeneen commission yeneen yi nga xam ne sax tudduma ko te ngeen xam ko dañuy gis ne ñi bokk ci daara ji ñoo koy doxal waaye du dañuy jëlee fay ab technicien mu ñëw ngir def nangam ci misaal kii jàkkaarloo man di caméra day nekk koo xam ne ci biir daara ji lay bokk ki nekk ci côté technique bi mooy ñee nekk ca ci rajo yeeg lu jëm ci micro bi ak anam gi nga xam ne moom la jotaay bi doxee ñooñu tamit ci biir daara ji la ñuy bokk waaye képp koo xam ne itam da ngaa féete ci wàllu di photo wala ngay vidéo lu mu ci mën a doon ci biir daara ji ngay bokk ak ci yeneen bànqaas yi nga xamante ni itam mënees na ko boole ci daara ji di ci liggéeyal sëñ bi bu baax loolu lu mu ci mën a doon rek kenn ku nekk na ci fas yéene liggéeyal sëñ bi te jaare ko ci daara yi Nuuru Daarayni gi loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci juróomeelu tomb bi loolu sëriñ bi wax ne na ngeen ci gën a bàyyi xel ba noppi ngeen gën koo fonk bu baax a baax liggéey bi itam dafa nekk liggéey boo xam ne képp ku bokk ci daara ji rek liggéey bi la ñuy nos ak la ñuy nocc lépp da nga ciy am sa baat maanaam da nga ciy am sa xalaat loolu it na ngeen ci gën a góorgóorlu ba mu demee noonu ndax mbooloo bu ñuy ànd maanaam dañuy bokk loo xam ne ñoo ko bokk loolu nag waxin la li si Moustapha Saliou de luñ bokk dee su ko séddoo waaye dañ koy bokk waaw comme da ngeen a bokk di liggéey ci daara ji lépp lu ñuy yëkkati ak lu ñuy teg gépp xeetu yëngatu gu ci am na doon loo xam ne dafay c'est consenti par tout le monde maanaam ñëpp ñoo ci àndandoo kenn ku nekk dana la laaj sa xalaat nga joxe ci sa xalaat ñu xool xalaat bi boole xalaat yëpp xool la nga xam ne moo ca gën a am solo ñu jëmmal ko ngir daara ji maanaam du am benn xalaat buy jug boo xam ne ci nit la jëm ci Moustapha Cissé la jëm wala mu jëm ci Sëñ Lo wala mu jëm ci Moustapha Bousso déedéet xalaat bi ñuy xalaat ci nan la daara ji mën a jëmmalee ay jéegoom nan la daara ji mën a jëmee kaw nan la daara ji mën a àggee ci kanam loolu lay doon waaw kenn ku nekk ci daara ji rek boo amee xalaat ci liggéey bi na nga ko ciy wax waaye bul toog fee naan Nuuru Daarayni daa war a def lii wala dañoo war a def lii te fekk yow ci biir daara ji nga bokk da ngay bàyyi ba ñu amal ay jotaay nga ñëw joxe sa xalaat lépp lu ñu wax fii itam lu jëm ci xaside yi ma jiital loolu xalaat la boo xam ne da ko proposé xëy na rafet nañ njortu ci ne da ngeen ko nangul waaye nag bépp xalaat bi ngeen ci amaat ci na ngeen koy defee ba mu dëppoo ni ngeen ko bëggee loolu itam ba tey mi ngi ci yéen xalaat boobu lu mu leen di bàyyiloo xel la waaye it li nga xam ne gën na koo soññee mooy képp ku mu nekk ci daara ji na nga fexe ba ni daara ji di doxee nga dëppale sa mbir ak loolu bul nekk ci lenn loo xam ne ku la gis danaan diw mee de Nuuru Daarayni la bokk waaye gis nga ko ne ni mu sàgganee ak ci lim nekk loolu sëñ bi nee na ngeen ko bàyyi xel bu baax waaw na ngeen ko bàyyi xel te ji góorgóorlu bu baax moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi mi ngi leen koy soññ bu baax a baax liggéey bi itam ni ngeen xam ne nit ñi danañ ci dugg ak a génn ñii di dugg ñii di génn ñii bokk ci ngir buzz ñii bokk ci ngir Sëñ Abdou Lahad moo ko jiite léegi ñii bokk ci ngir xëy na am Sëñ Lo damaa neex yooyu yëpp dana am ci biir daara ji waaye yooyu yëpp ay tappale la waaye ki nga xam ne daa ne ci biir daara ji te kumpaam dañ moom kooku moom yooyu yëpp dugal ko ci daara ji li ko dugal ci daara ji mooy pas-pas bu wér bu dëgër boo xam ne day gën a dolli ko te mooy pas-pasu jaamu yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa kooku moom daara ji lu mën a xew moom kooku du génn ci daara ji na ngeen fexe ba yéen ñëpp itam ngeen am pas-pas boobu am gis-gis boobu waaw li Sëñ Bay Jaxate di wax ne bul gaaw a dugg ci mbir bul gaaw a génn ci mbir li gaaw a dugg di bon gaaw a génne ko yees waaw loolu li tax mu koy wax mooy mbir mooy dugg da nga ko war a saytu ba xam ne mbir mi lu baax la bu ci dugg ngir influence maanaam influence boo xam ne amul njariñ daal laa bëgg wax waaw wala nga dugg ci ngir ay intérêt personnel wala yoo xamante ne amul solo da nga ciy dugg ngir dama comme lu mel ne Nuuru Daarayni gi nga dugg ci ngir damaa bëgg a liggéeyal sëñ bi dama cee bëgg a jaamu yàlla bëgg cee jariñu itam loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax waaye bu leen ci dugg ngir parparloo wala ngeen dugg ci ngir leneen lu dut fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax waaye li nga xam ne dama ko fàtte woon mooy daara ji itam dana am na ay commission yoo xam ne xëy na bu fekkee ne am na ci comme lu mel ne commission culturelle bu fekkee ne maanaam am na ñoo xam ne dañoo jàng diine maanaam ci misaal am na daara ji am na ay borom xam-xam ku mel ne Sëñ Idriss Ndiaye
ñi nga xam ne seen diine dañ cee xaw a sàggan wala xëy na doxuñ ci nañ ca war a doxee te bëgg jàng yenn téere xam-xam yi mën nañoo fexe ba jokkoo ak suñu Idrissa moom mooy xool nan lay organiser woo ba njàng moom mu amal ko képp koo xam ne da ngaa bëgg a jàng daara ji dana am ñoo xam ne ñoo lay jàngal képp koo xam ne itam da ngaa bëgg a bokk ci communication wala nga bëgg a xam communication ba mën a liggéeyal daara ji ci fànn googu dana am ñoo xam ne ñoo la ci jiitu gën la koo xam bu ko defee da ngay dem ci ñooñ ñu jàngal la ko loolu itam ni ngeen ci gën a bàyyi xel bu baax waaye daal mi ngi leen di wax ne liggéey bi nga xam ne jiital ngeen ko ci sant na ci bu baax te it lu mu rafetlu la waaye loo xam ne fas yéene na cee ànd ak yéen te fas yéene wut a bàyyi waaw moom du dëgmal dara di ci deltu ginnaaw loolu moom ñun ñu ko xam nañ ko bu baax ci dëggoom googu comme nag xas na ba ànd ak yéen liggéey bi yéen bu des ginnaaw di am yéene des ginnaaw waaye moom fas yéene wut a des ginnaaw benn yoon kon loolu mi ngi leen koy yëgal bu baax di ñaan itam ci barkeb sëñ bi tax ñu koy liggéeyal lépp lu nga xam ne bëgg ngeen ko rek suñu borom jàppandal ko te ngeen daje ci ngërëmal sëriñ bi am ci ngërëmal yàlla lépp loo xam ne mat na ci kàddu yi lépp lu ci dëng rek wala loo xam ne am na ci matadi rek ñun ñu doon wax la waaye moom li mu wax lu mat sëkk la lu jag la lu rafet la ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw xam naa lu ci mën di am daal ñu ngi sant bu baax rek day ñaan comme ni nga ko waxee rek ñun tamit fas yéene ñoo des ginnaaw waaw comme ni nga ko waxee loo dëgmal doo arrière waaye ñun wax dëgg yàlla daara joo xam ne mën na yaakaar naa lu ëpp ñaari fukki at jamonoy avant 2004 ba léegi comme ni nga ko waxee maanaam boobu ba léegi chaque instant kuréel bi daanaka dana am ñaari kuréel wala ñetti kuréel ba léegi nii am na ñetti kuréel yu jàng am na benn kuréel national bu war a jàng léegi nii muy ñeenti kuréel waaw loolu nag ci lañ fas yéene wéy ba xëy na egg fi nga xam ne maanaam Hizbut Tarqiyyah ak ñoom ñëpp fi ñu egg bëgg nañ faa egg ndax yéene la rek te ànd ko sa jëmm ji kon loolu lañ doon jàllale jërëjëf.